xanaan nag benn dëkk boo nga xamante ni moo ngi si Sénégal waaye dafa nekk amul fenn mais pourtant comme ni ma leen ko waxee dëkk bi ci biir Sénégal la nekk comme ni nga ko gisee gars yi tey moom histoire bu doy waar laa ne xam ne kon boog benn affaire rek laa la mën a wax. bu fekkee da ngay dégg bu fekkee da seetaan vidéo ok comme d'habitude histoire bi sama benn abonné mu ko envoyé si Instagram bu fekkee ni yéen tamit am ngeen histoire bi ngeen bëgg jotale envoyé la ma message. maa ngi tudd Lamine professeur anglais la niveau collège maanaam bëgg ngeen leeral si semi lay jàngale anglais ay jamono 2011 2010 dañ ma affecté woon benn dëkk boo nga xamante ni dama wax tur il faut ngeen xam ne li ñu may affecté si dëkk yi bëri na trop ndaxte généralement man maa ko bëgg ndaxte foofu noonu dinaa jàngale waat moo gën a intéressant toog Dakar comme ni ma leen ko waxee ay jamono 2010 2011 dañ ma affecté benn dëkk boo nga xamante ni du ma leen wax tur bi di ngeen comprendre ba tax loolu ndaxte sama histoire nekk na histoire bu doy waar bref. comme ni ma leen ko waxee la plupart du temps affection waxee looloo tax premier jour yu ma egg rek laa dégg presque waa village bi yëpp jot naa jaar si dëkk yu bëri waaye dëkk bu ma egg nii dafa spécial ndaxte ñëpp bu baax ñëpp a ngi may teral ma commencé chef de village ba si dëkkandoo yi noonu nañ dekket ma ba école tëji fekkente ni war na mat ay 3 mois maa ngi fi waaye après ñetti weer laa commencé dégg ay affaire yu bizarre ay wax yu tëgli yoo la xamante ni presque mun naa ne dégg naa chef dëkk bu ma jaar ndaxte dama ko jàppee ay légende rek ay affaire yoo xamante ni waa dëkk bi dañ koy wax pour diidal ñu fa dëggul man nag affaire yi jàppee ma ko sérieux ba benn jour sa benn collègue man tamit enseignant la ci la mu waxee lu doy waar bu mu ñëwee ci la mu expliqué affaire yu bëri yu nekk si dëkk bi surtout kër gu moo wàcc kër googu noonu benn maire moo ko moom maire bi ñoo koy woo maire Sumbul d'après sama collègue bi lu mu wax nee na maire bi setul ndaxte enseignant yu bëri wàcc nañ waaye dañoo mujj dellu seen dëkk te feebar bu métti moo leen jàpp ba ñu dee te neen de bu mu ñëwee si dëkk bi war na mat ay 4 ans te gis na 7 professeurs yoo xamante ni ñoom ñëpp kër maire Sumbul lañu wàccoon te ñoom ñëpp teelu nañ seen dëkk te ñoom ñëpp dee nañ bu fekkee nag bu nga dund génn kër googu noonu comme ni ma ko waxee ci ñeenti at gis naa dëkk yu bëri dee te gëm naa ne yaa si toog ci laa tontuwee sama collègue bi nga yow li ngay wax ni garaaw na de ndaxte maire Sumbul teraanga rek la ma woon est-ce que moom la est-ce que li ngay wax ni am na fi ko teg sama collègue bi ci la ma xoolee mu ne cet enseignant yu ma nga ne dayoo gaañ ñoom ñëpp li nga wax léegi loolu lay doon wax maire Sumbul dafa baax teraanga rek la ma woon à chaque fois dañ ko doon tàgg rek léegi xoolal fu ñu mujj bu fekkee nag gëmoon tey si guddi ñëw sama kër dinaa la woon benn nit boo xamante ni dina expliquer histoire bi yëpp te kooku mënoo koo weete noonu la sama collègue bi tuutal def yoonam man nag fu ma toog maa ngi xalaat rek te tiitaange bu metti jàpp na ma te tamit Sumbul lu mu baaxee nan la mën a reyee nan la mën a defee noonu question yooyu yëpp ñu ngi daw sama bopp waaye maa ngi toog rek ci laa jógee dem ko ne jàngale 17 heures bu mu jotee mooy heure wàcc ci laa dem seeti sama collègue waaye fekk moo ko d'après gars yi dem na bu yàgg noonu laa ko dabee dem seen kër bu ma egg si bunt bi moom laa njëkk a gis bu ma xoolee nag mu ree mu ne ma yow yaakam di nga dem xanaa wu moo noonu nga ñëw si guddi si noonu laa ko xoolee ma ne ko yow ak li ma jotoo ko yëpp nan laa mun a xaari ba guddi ci la ma ne ma dugg noonu laa ko toobee ci biir kër yi ba léegi si benn buntu den fëgg di taxaw ma xool ko nga ne fii fan la fii du sa néeg de mu ne ma noppi ndef fëggaat benn papier noonu la ñu waxee ñu dugg ci biir ñu toog bi ñu duggee man sama waay ak paa bi ñun ñett rek ñoo nekk si néeg bi paa bi mu ngi fixé di ma xool man fu ma toog noonu maa ngi commencé tiit maa ngi nii kii nu muy fixé ma tourné xool sama xarit bi moom dafa sëgg rek ba si yaay rek paa bi ne am yow yaa dëkk ñun maire Sumbul ma ne ko waaw mu ne ma yow xanaa xamoo yow maire bi kooku dëmb la ci laa ko tontee tey suba laa dégg loolu looloo waral sama tànk yi fii dama bëgg ndax te loolu dëgg la wala dëgg paa bi ne ma xanaa kii waxu la mooy professeur yi fa jaar yëpp te ñun ñëpp a gaañu waxu la ko xanaa ma ne ko ankay wax na ma ko bay mu ne ma léegi loolu ak doy na firnde si laa tonte paa bi man nit ku bees laa fi te bu ma eggee maire Sumbul teraanga la ma woon mënu ma xëy rek tam ko dem loolu xalaatuma ko sax paa bi ci la ma tonte nee na kon yow preuve nga soxla dinaa la jox ay preuve yaa ngi gis amoon naa benn doom bu jigéen xale bu baax fonkore waajuram ci dëkk bi kooku laaj baaxaayam lañ ko xamee benn jour ay suba teel mu tàggu ma mu ne daa bëgg dem mooy kër turandoom ci laa ko ne na dem waaye depuis jour boobu nag daa ko gëj a gis bu ma demee kër turandoom pour seet ko lan la ma wax sa doom dee na te turandoo kan la woon tur yow
nekkul keneen ku dul Sombulu boobu noonu. bu mu dégg paa wax loolu ci laa ko ne yow Sombulu kon moo nekkoon sa turandoo doom bi mu ne ma waaw te mu ne rax si dolli tamit Sombulu boobu noonu sama rakk la. bu mu déggee loolu ma ne lan Sombulu sa rakk te am bis mu rey sa doom loolu nan la mu nekkee paa bi ci la ma ne sama rakk Sombulu de bi nekkee xale dafa yàggoon a bizarre ndaxte moom tamit bu mu nekkee xale yenn saa yi daa doon toog ay fan mu réer si àll kenn du ko gis bu ñëwaatee nag yaram bi yëpp day takk deret sama yaay dafa doon nëbb waa dëkk bi yëpp waaye sama papa à chaque fois dama doon wax sa rakk yi est-ce que xamoo ne du nit ndaxte lu mu nekk di def nii xale normal du ko def nekk ci àll réer fa ay fan dara du la jot te en plus bu ñëwaatee day takk deret sama papa nag daf ma doon ne moytu ko malgré que ni sama papa daf ma doon tere mooy foog moom man Sombulu musuma ko jàppee leneen lu dul sama rakk ndaxte aar naa ko defar naa ko lu neex dem na sax ba ma dal lu muy doon si kër ndaxte sama papa ñemewu ko woon te sama yaay à chaque fois dafa doon tuur ngir affaire bizarre yu bu doon def comme ni ma la ko waxee Sombulu man kese maa nekkoon xaritam ci kër ba benn jour ay yëpp ñoo may bi ma génnee ci laa gisee nit yu bëri ci ëtt bi d'après ñooñu li muy wax sama papa moo gaañu nouvelle boobu jeexamal loolu def sama papa xale bu ndaw la woon lan nga ko waroon rey d'après ñooñu leen wax dañoo fekk sama papa ci lenn ñaare la dënd bi di jëf dégg naa sax benn waay bu nekk si ñoom di naan affaire bi mu ko gisee comme xar bu ñu fees mais wax ji mooy kan moo war a rey sama papa te ban intérêt la ko amoon après mooy dëgg bi waa dëkk bi yëpp benn nit la ñu wax ñaareel bi dem na ba fu mu dem reykat nit la ko doon jiiñ man nag sur le moment ak sama xol bi mu tàngee woon ma topp bu ko nit yi ci laa jàppeen que ñaareel bi moo ko rey waaye quelques jours après ma commencé seetlu te Sombulu moo ngi dem di gën a bizarre ndax à chaque guddi dama doon gis muy génn waaye du sori day taxaw moo si buntu kër rek ñëwaat fen jaaxal ma loolu jours yi di tegle à chaque fois lan lay def presque ay 3 wala 4 jours ba benn jour ma bàyyi ma dem taxaw si buntu kër ma ñëwaat ma bàyyi ba mu tëdd rek ma daw dem xool ba bu ma eggee gisuma dara rek ci laa sëgg ba gis suuf si xonk te en plus fu ma taxaw noonu dafa xaw a nooy loolu mooy wane foofu day ko gas kon ba foofu noonu daal la ndam noonu laa derrière jëm tëddi loolu laa ndamee pour ma ñëw ma gas xool lu fa nekk ci nekk si ay subatel fekk yeewu naa exactement ma jubal mooy si buntu kër bi bu ma eggee ma fekk mooy suuf si gars yi gas nañ ko ba pare ma jaaxle doom ci laa tourné pour dellu si biir kër gi waaye bu ma tegee benn poids loolu laa gisee Sombulu toog ci fenêtre di ma fixé di reenat man nag laa jubalee si moom ma ne Sombulu loo suuloon fii nii ma mer nag commencé di yëngu si kawam waaye nag moom muy fixé rek di rey ñun laa jàpp dëru waaye nagul jóge bi ma ko bàyyee rek ci la commencé xàkkataay di réew fort ba sama yaay génn ci néeg mu ne kii li muy def nii ma ne ko loolu moom ma ci yàq Sombulu muy ko ne di ree rek ba si yàq mu ne ma yow da nga bëgg xam mooy lan laa fa suuloon maa koy xool rek mu ne ma sa papa laa fa suuloon bu waxee kàddu yooyu nag laa jubal si moom ndax ko tuuraat ci la ma sama yaay téye ci aw ma mu ne ma kii bu ko laal ma ne ko xanaa déggul mu wax sama yaay ci la ma ne kii bu ko laal lii la bëgg bàyyi ko noonu balaa sama yaay di pare rek Sombulu commencé di wax ak moom mu ne yow sa jëkkër dama ko lekk wax ma loo si mën loo mën a def sama yaay mel na ko fa déggul bu jeexaloog man mu ne kii di wax du sa rak keneen moo wax ni loolu tax bu topp sa xol jàpp si rek ci laa tonte sama yaay mu ne yow kii nii kon moom moo rey sama pap sama yaay neen dafa mel pare gu ma wax sax Sombulu bi doon rey di wax sa ginnaaw na ko wax di jooy noonu la tourné yem si ñoom kanam bi changé complètement noonu la commencé di woo sama tur yaay na toog di jooy métti sama yaay ñëw ba jëlee mu ne yow la Sombulu yow la waaye Sombulu tontu ko mooy kon nit jooy métti ñu la daanu su fekk xam ci lañ ko jàppee jël ko yóbbu ko ci wér néeg depuis jour boobu nag ba sama yaay faatu Sombulu dara dalaata ko mu doom nit bu normal waaye nag fàttalikul dara après bu mu yeewu te en plus sama yaay balaa mu faatu daf ma waxoon lu ma xam yëpp si Sombulu ñu ko mës a waxee naa ko yóbbaale seen biir bàmmeel
waaye comme ni nga ko xamee Soumboulou dafa normal ba bés bu ma la wax ni saaga mooy jour bu mu jëlee sama doom paa bi bu mu paree nettali loolu yëpp si mère Soumboulou mu xool mu ne léegi da nga soxla yenn preuve man ak lu ma jot a dégg lépp su nekkee loolu yëpp dëgg la maa ngi si danger il faut mu jóge mooy kër mère Soumboulou balaa mu am temps di tontu paa bi sax ci la jógee mu ne ma léegi jot na nga génn damay dem tëdd paa bi changé complètement kanam loolu laa jógee ma génn sama xarit boo ko àndaloon mooy enseignant bi mu ne ma da ko merloon ndaxte moom dara posé question dootu wax ci laa ko ne ma dafa doon xalaat mu ne ma yow ku nel di xalaat ba ñàkk sa bakkan ñun luñ la wax leer na léegi yow yaay si des loolu laa génnee kër gi ma nekk si yoon pour dellu kër mère Soumboulou waaye pour wax dëgg rek ci daal mi metti na mu jàmm ndaxte maa ngi xalaat bu fekkee nii li ñu wax yëpp dëgg la man forcément mère bi dina ma jéem a rey su ma eggee lan laa ko war a wax ba ñu gisantee lan laay def xalaat yooyu yëpp nekk sam po ci laa dox ba egg bu ma eggee ba tijji buntu bi rek lan laa njëkk a gis kenn ku dem mère Soumboulou comme d'habitude mère Soumboulou ak baaxaayam ci la ma ne sa ceeb bi daa nga naaw depuis sànq yow foo nekkoon tey jii noonu laa ko waxee non am na leçon yu ma doon rasaraat ak élèves yi rek loolu tax tey ma taar waaye du daal te maa ngi ñëw lekk ceeb bi ma yéeg dugg sama nekk donc di xalaat di métti foo ma génn wàll lan laa war def ma jël sa bagage yi daw wàll question yu bëri ñëw sama bopp xamul lan laa war def lan laa sama bopp bu ma dewee amul sens ndaxte man ma génn dëkk bi dañ fee war a liggéey toog rek moo des ma affronté ba heure boo xamante ni bu ma amee congé rek ma dawaale benn yoon lu ma toogee noonu di xelal rek laa dégg ñu ngi fekk dund rek ñetti yoon ku kàll kenn buuru mu ne waat ku kàll kenn bu yiwul tamit waaye dund bi ñoo koy continuer di ko fëgg rek ci laa jógee may dox ba naak ma tari saar yi ma xamoon yëpp may dox di dox ba ma egg si bunt bi ma waxaat ku kàll waaye kenn tontu noonu laa ko ci bunt bi naak ba mu tijjee ko ci laa gisee mère Soumboulou taxaw nii ree na ba tee benn bool ma ne ko mère Soumboulou tiital nga ma ni mu ko doon laajee sama baat daa doon laf mère Soumboulou ne looy tiit yow daan naw bi yow tàppet nga de ci la ma joxe sama bool añ bi nga ne ma tàng nag naaw noo dul nag bu sedd noonu laa xoolee ok léeg-léeg nga nekk balaa moo dem rek mu tourné waat mu ne après nga gunge ma si montagne bi ma ne ko fan mu ne ma si montagne bi ginnaaw kër gi mère Soumboulou montagne bi wax noonu benn yoon laa fa mos a dem affaire bi si ginnaaw kër gi la nekk waaye si suuf benn armel moo fa nekk foofu ne du fa jëkkoon dem ama tiit tellement ko ba ma nekk du fa delluwaat noonu laa ko laajee ma ne mère Soumboulou loo fay def mu ne ma poftal yi laa fay añ poftal comme foofu am na poftal mu ne ma waaw ma ne ko ok xaaral ma añ dat après ma ñëw bunt bi mu tëju ma tëj ci laa ne weeru dafa bëgg yóbbu réew waaye comme ni ma leen ko waxee mënuma daw te aw ma fu may dawee ndaxte mënuma génn dëkk bi bu fekkee ne li ñu wax si mel dëkk la foo mënti dem dina ma jàpp mooy si dëkk bi loolu laa ne xaaral ma takk sama fi ma dem ma añ tuuti jot ma génn fekk meer bi beneen ma téye loxoon ñu génn ñu yi demee si yoon bi mu ne bu yow tey wax nga ma ñaari mensonge bu mu déggee loolu si kii bi nag ma ne kii yan mensonge lay wax ma tiit loolu sama xel nag dem jéemal bëri xam ne nga génn si waa ji. laa ko ne mère Soumboulou kon taa yow maîtrise nga français de ay nga de mère bi waxee loolu moo ngi jàng rek kon ne dina fixé te d'habitude su ma ko daan doon dafa doon rek waaye bii nii kaful benn yoon mi ma xoolee ci laa ko nekk foofu yoon ñuy def ñu noppi nag affaire yi commencé di ma tiital ci lañ ko nekk dox ba ñu egg na si montagne bi mère bi taxaw xool rek avancé bu mu avancé man maa koy xool rek noonu la jubalee ba si catu montagne mu taxaw rek mu dugg mu ne ma yow tey wax nga ma ñaari mensonge même waa ji ci laa ko ne mais mère Soumboulou ban mensonge nga bëgg a wax mu ne xam nga bu baax mu ne ma sànq bi nga eggee ci kër gi bu ma laajee fi nga newoon loo ma tontu ma ne ko dama la wax dama am ay cours looloo tax ma yi rajo bu mu ko tontee lépp mère Soumboulou ci la tourné noppi maintenant affaire bi jeexal nga loolu waaye man maa ngi préparé wu à tout moment benn affaire mën nañu rek mère bi tourné waat mu ne ma yow wax nga ma ñaari mensonge
Omar tamit wax na la ñaari mensonge laa ko tontee te ne Omar ko xaw ma ko de mu ne Omar mooy sama mag mais di nga daje sànq mère bu mu xelu daa ko ne sama kër ko wax di lox sama pad mënatuma sawa ma ne ko yan mu ne ma Omar sama mag ni nga doon wax sànq mu répété waat affaire ci laa xam ne man maa ngi ci problème yi rëy sama tànki bañ dinaa sëggee pour wax leen dëgg rek damaa boobu ne sama rongoñ ba tamit jooyoon naa sax ci laa ko ne ngir yàlla rek baal ma ndaxte dama am njaboot te mata dañuy xaar mais suma noonu la taxee nu xool rek ci la waaye mu ne Omar ñaari mensonge la wax première bi mooy sama papa daf ma bañoon te am wax la benn affaire sama papa bu mu nekkoon xale dafa demoon benn guerre ndaxte moom soldat loon ci armée sénégalaise dafa demee bu tëjee benn waaye nekk di nga jur benn xale boo xamante ne dina am du bëri du fa yàgg mel depuis jour boobu nag ba jour bi mooy juddoo ba sama papa xam ne xale boobu noonu mun naa la wax ne ma xam dina yoon bakkanam amul nu ma defarul dem na fu nekk def na lu nekk ngir man sama mag Omar nag d'après lu mu la wax nee na sama papa daf ma ragaloon te en plus wax na man maa ko rey ngir lu mu wax loolu rek lu ma ko doon jéegal mooy année yëpp jeex na suba dina gis lépp incha allah ñaareelu fen mooy nee na maa rey sama turandoo mën naa la expliquer lépp jour mooy sama turandoo ba mu jógee ñoom seen kër ñëw si man di daw di jooy benn affaire rek ñoo taxoon ndaxte jour boobu noonu dañ ko saaxu woon mu dem wax ko papa di nekk na dem ci xaj na def lu ko neex wala mun na dem xaar yaa ngi gis mooy teen bu nekk mooy si ëtt kër sama turandoo mooy ba mu ñëwee sama boor foo njëkk a sànni boobu papa ji xam na ni daa xaru waaye nangu ko wax kenn ndaxte daa jàppoon bu waxee loolu dina saltal turam mooy si dëkk bi loolu rek moo ko ñaaw kooku mooy ki nga jógee waxal sànq Omar sama rak fenkat bu mag nax na la man nag yow dama yàgg am na cofeel si yow Lamine da nga nekk xale boo xamante ne xam nga mag yaru nga am nga tegin loolu moo taxoon baaxte rek laa la woon waaye tey li mën a wan yëpp taxul ni bu jee nga ma tam dëbb comme waa dëkk bi yëpp mais bref xam naa ne nit nga rek comme ñëpp loolu tax dama lay may benn dernière chance suba loo mënti gis bëgg wax ndaxte boo waxee rek lu gën a pire dina la dal dama la wax nag jàpp ko bu baax te bëggoon naa neenal benn affaire boo xamante ne Omar ko nanu mooy enseignant yi dee ñoom ñëpp daa amoon lu ñuy def ñoom ñëpp laa ku nekk si ñoom daa saako woon benn xale bu jigéen ba nekk si dëkk bi te du man maa leen rey nag daa wax la kan maa leen rey merci beaucoup doon na mu woowee nee na ma jege si ma avancé ba yem si moom jaaxaarloo mooy cimetière rek armée rek ci laa gis benn xale bu jigéen toog sol lu weex taal comme genre perkat ci laa xoolee ne sumbul ma ne kii kan la mu ne doomu Omar ma ne ko kan doomu Omar mooy bi nga wax dafa xaru ma ne xanaa deew mu ne tee na kay ma ne léegi nag lu muy def it ma ne ko loof moom ku loox tamit duñ ñëpp ci la ma téye mu ne ma dem bi ci la ma waxaatee mu ne comme ni ma la ko waxee suba bul wax dara loo mënti gis bu ko wax kenn bul nettali dara yow noppil nag ma ne ko waa ok waaye balaa ñoo dem ba ma tourné waat xool mooy xale bu toog mooy si cimetière moom kese mooy sol lu koy xam noonu la ànd de merci léegi nag affaire presse yi jeex na ndaxte lendemain bi ci laa yëgeen ma sama collègue enseignant bi dafa mujjee gumba Omar daal mooy rek merci Mbodou xel bay dem jour boobu nag bëggoon naa laaj merci Mbodou lan moo tax mooy sama collègue bu gumba ndaxte lam deful dara waaye ci laa fàttaloo ko daf ma newoon bu ma wax dara bu ma laajte dara moo tax ma noonu depuis jour boobu naan ndax nekk naa fa la ëpp sa taas defee merci Mbodou gars yi dëgg lañ ko doon mooy pour dëgg au contraire sax gis naa bu jàppale nit yi peur merci Mbodou nag dina la bu ay 2021 ci la gaañ dem naa saa si entièrement nit yi bëri na wa feer loolu lay témoigné nit yi mu doon jàppale lu ma jot a dund nag si dëkk boobu noonu changé na lu bëri si man te lu bëri góob ma ko woon te en plus après lu ma jot a gis loolu lépp
laa foog nga wax sama diine léegi nag gars yi ñu ngi si fin histoire. waaye avant loolu am na benn affaire bu ma bëggoon laaj mais Soumboulou est-ce que lu mu wax dëgg la est-ce que nekkul di nax Lamine nag laaj naa ko waaye moom wóor na ko ni mais Soumboulou moo wax dëgg bi te paa bi da ko doon nax man nag histoire bii nii jaaxal na ma lool waaye Lamine comme que jël na position am nii rek laa ko mën a raconter waaye yéen si commentaire yi joxe leen seen xalaat man moom personnellement foog naa ne paa bi lu mu wax peut-être dëgg la ndaxte histoire am bi ak mère Soumboulou dafa précis tellement te mère Soumboulou nan la mën a xamee ni ñoom ñaar li ñu waxtaan peut-être tamit daa am nu mu ko def mën na am da ko liggéey mère Soumboulou boobu noonu est-ce que naxul Lamine waaye comme ni ma leen ko waxee joxe leen seen xalaat si commentaire yi. bu fekkee ni vidéo bi neex na leen leen fàtte aimer en plus ngeen abonné woon bëggoon naa leen wax tamit dinaa commencé poster chaque 2 jours benn vidéo bu fekkee ne idée boobu neex na leen bind leen ko si commentaire mu xool te en plus bu leen fàtte dem seetaan mooy vidéo bu ma dugal mooy si 2e chaîne YouTube bi histoire bu vraiment intéressant la na ci am bi yàgg si yéen.